rajo yi ak télévision yu Sénégal yu bëri jaar nañ fi wane fii li fi newoon te nekkoon fi 2 ans ñaari at ñu koy dund te niñ ko dundee ci koñ bi noonu lañ koy dundee partout au Sénégal muy tiwo bu toj fas yi di ci naan mbaam yi di ci naan xaj yi di ci naan lépp luy rabu àll di ci naan di ci wëccu muy duggaat ci tiwo bi di dem ci biir kër yi suñu njaboot di ci dund ñu koy nangu di ko seetaan di ko dund ñun suñu ñàkk fayda ak suñu nangu lu ñu waxta nangu tax ñu koy dund ñaari at fii ci Médina Sabakh te niñ koy dundee ci Médina Sabakh noonu la ko sénégalais yi nekk ci àll bi yu bëri di dundee ñu koy nangu état di seetaan ñu koy teg te kenn teguñu ko lu dul Flex'Eau ak Aquatech loolu mooy sensu suñu combat xeex bi ñuy xeex ngir askanu kaw gi dund ci dund boo xam ne nit war na ko dund kuñ respecté loolu la ñuy xeex gis ngeen bi ñu fi jógee démb ci suba démb ñu ngi fi ñëw boori midi balaa ñuy wax takkusaan timis ñëw nañ fi yebal fi ay ndaw gis ngeen suuf si ni mel war na kon defar nañ ko parce que pesam kanam beram borom moo koy fajal boppam ñu bëgg a wax ne Sénégal ñaari at ñuy dund lii boo demee Nganda boo demee Diourbel boo demee Fatick fépp ci réew mi ñi nekk ci àll bi lii la ñuy dund foofu président de la république xam ko ñun ay doomu aadama lañ ay sénégalais lañ yore carte d'identité nationale suñu doom yi feebar leen di bëgg a reñ ndax ndox bu taa tiwo yi ñu bokk fa ñaari at waxuma sax lim doon ci yàq ndox waaye mbaam yi di ci dugg gis ngeen feebar yi ci àdduna bi tey yoo xamante ni ñaa ngi ciy faatu te kenn xamul leen rey suñu doom yi ñu ngi naan ndox boo xamante ne kenn xamul li mu am ci ay doomu jàngoro te loolu nag pour état du Sénégal dimbale ñu ci faw ñu jox ñu nopp bu baax bi di ñuy déglu bëggatuñu Flex'Eau parce que li ñuy dundloo dund jaam la te ñun nag bëgguñu dund jaam parce que buumu njaam dafa dog ci réew mi loolu lañ bëgg ñëpp xam ne liñ doon xeex démb ak bëkki démb fii ndox bi démb daf fi def déeg taafi fas yi di ci naan mbaam yi di ci naan xaj yi di ci naan ba pare ñun ñuy dund ak moom di ko jéggi di dem loolu dafa war a jeex ci réewu Sénégal kon jërëjëf ñi nga xam ne ñoo ko wane ba Sénégal yëpp dégg ko ñu daw ñëw def saafaral ko léegi nag niñ ko saafaralee fii bëri na ci Sénégal foo xam ne ndox baa ngi fay ball di taar ñu koy naan te amuñ ci pexe nañ ñu wàllu jëlee fi Flex'Eau jëlee fi Aquatech jëlee fi OFOR delloo forage yi askan wi nga xam ne ñoo koy jëfandikoo ñoom ñoo ko xam waaye koo xam ne xamoo fi naanoo ci ndox bi xamoo li ñuy dund